Assalamu alaikum les patriotes. Assalamu alaikum wa Pastef. What's up, nigga? Ousmane Sonko maa ngi lay nuyu. Boy dégguma li nga wax. Hein? Boy dégguma li nga wax. Et je remercie mon frère Ousmane Sonko. Parce que dañu bokk mag moom gis-gis. Dañu bokk mag moom xalaat. Dañu bokk mag moom jëmu. Parce que l'objectif est commun. C'est de permettre aux Sénégalais de vivre dans la décence et dans la dignité. Tey Ousmane Sonko bu Sénégal takkoon fekk ko bitim réew day dagat billet dellu si kon nañu wut ay nit ñu gëm Sénégal kon ànd leen ak Pastef te gëm seen bopp gëm sa bopp Pastef gëm sa bopp jërë ngeen jëf. dama ne Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar képp ku leen voteel yaa ngi dooleel góor jigéen ci Sénégal. ñu ngi wut jaxase diggante Sonko ak Bougane et yàlla xam na ne amuñu benn problème. Le message nañu ànd ak Pastef gëm sa bopp. ànd leen ak Pastef gëm seen bopp. ànd leen ak Pastef